waaw kay kon kooku nuy bëgg a waxtaane di sëñ Mamar Anta Sali suñ boroom yokk ay leeram te gën fee bàyyi njaboot gi kon danañ ci tàmbali ci leeral ndax ni nga ko waxee rek ku baax moom buñ ko dee waxtaane faawu ñu taarixal ko tuuti door a agsi nag ci ak feeñam jamonoom kon ni nga ko waxee rek almaami Sayxu Mbàkke mooy ki nga xam ne kii almaami Sayxu Mbàkke moo jóge woon Fuuta Tooro ci dëkk bu ñuy wax Mboolo ñëw Jolof ci dëkk bu tudd Keeneen sañ fa dëkkam tudde ko Mbàkke Doode ay doomam ak sëtam yàgg nañ fa lool wax nañu ne am nañ fa lu ma téeméeri at lu tofal ba ñu dikk Fuuta rek ci réewi naar la ñu bàyyi ko woon ci aalu moo di nal la wowulaay ko yu xaalum enum surafa ñoom ñëpp ay sërif lañ foofu lañ jógee almaami Sayxu Mbàkke moomee nag mu jur sëriñ Ousmane Mbàkke mu jur sëriñ Sahid Mbàkke mu jur sëriñ Muhammadul Kabir mu jur maam Abibulaahil Awal muy Abibulaahi mi jëkk ci Mbàkke Abibulaahil moomee nag moo toxoo Mbàkke Doode ga fa Geeneen dem dëkk bi ñuy wax ñangeen ngébbal ca Jolof fa la maam Atumaan ñang dëkk mu daal di fay nekk nag boole jaamu yàlla ak liggéey man alxuraan lool bari xam-xam lool te di ko jëfe ba jaaxal mboolem ñamu jamonoon teel ba maam Atumaan ñang di ko xool ba mujj mu jël doomam ju jigéen ju soxna Aram ñang jox ko mu doon soxnaam nag ca la amee maam Aram Mbàkke maam Aram Mbàkke moom mi ngi ñëw jamono ci saahir am ay xësin bu gàddaay gi amee junni at ak téeméeri at ak fukki at ak benn waaye fukki fan ak benn ci weeru tam xarit ci la feeñ jamono fukki fan ak benn ci weeru tam xarit ci la maam Aram gane addina ci atam ay xësin hijriya waaye mi ngi dëppoo ak 1691 mi ngi sanc Mbàkke Bawal aba Chaqaladin bi gàddaay gi amee junni at ak téeméeri at ak juróom-ñeent fukki at ak ñeent booba mi ngi am 83 bi muy sanc Mbàkke juróom-ñett fukki at ak ñett la am ci 1774 waaye mi ngi dellu ci boroomam ama yorosin bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméeri at ak fukki at mi ngi dëppoo ak 1790 dund ne ti sun wati soona juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent benn ko manqué téeméer ku ci saay at nara yées yàlla na nga am dundam googu dolli ci mel na ak téeméeri at yi mat sëkk waaw am na fukki doom ak ñaar juróom-ñetti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen caata mu góor nag mooy maam Balla Aysa maam Balla Aysa mooy caata mu góor Mbàkke Bawal mage na maam Balla Aysa ñaari at moom soxna Aysa kan moom Sidi dem moom Laamin dem moom Siré dem ca Fuuta Alwaar waaw moom maam Balla Aysa moomu nag mi ngi ñëw adduna ci saayir moom it ci Mbàkke saa ñànka Mbàkke saa ñànka la maam Balla Aysa gane addina moom mi nga xam ne mooy wajur sëñ Mamar Anta Sali mii nu fas yéene daa waxtaane mu war a suñ jotaay bi foofa la ganee addina moom Mbàkke saa ñànk ci 1776 mi ngi dellu ci boroomam xaama sarafa bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméer at ak juróom-ñett fukki at ak juróom dëppoo 1867 mi ngi dund 91 juróom-ñeent fukki at ak benn am na juróomi doom yu góor ak fukki doom ak ñaar yu jigéen doomam nag di maam Mamar Anta Sali ci leen bëgg a waxtaane maam Balla Aysa kon sëñ Mamar Anta Sali danañ del siwaat ci maam Balla Aysa soxna Mati Sekk la jëkk a dëkkoo moom maam Balla Aysa soxna Mati Sekk la jëkk a dëkkoo am ca Xaysa Balla ak Abdou Khadir Mbàkke ak soxna Faati Balla Kubra yaayi sëñ Mbàkke Buso sëñ Abdou Khadir moom la ceddo yi rayoon moom la sëñ Moussa Kay di wax naan Cheikh Modou Jee la àndaloon di tukki waalaa ña doog leen rey ko doon a sekki ma nga ñoroon fa Mbàkke bàpp boobale maam Balla Aysa dal di jéggi xabru ba keroog la génn Mbàkke dem ngay siñi musuladil si Mbàkke réew may soññe kem yaari at la am fa ngay farfaatu fël yaa ko romb rey ko ñoo ko laatu bay benn Tamsir ma ba woote Saalum di xarit réew mi mépp naa ko maalum loolaa waral su maam ne dem ma Poroxaan am nañ fa nit te kenn du daa laaxaan kon kooku muy sëñ Abdou Khadir maam Balla Aysa fab soxna Anta Sali kan am ca sëñ Mamar Anta Sali ak soxna Aïsatu Mbàkke yaayi sëriñ Masamba Asta Sill ca Tayba Dakar maam Balla Aysa fab soxna Xadi Jamaka am ca soxna Faati Balla Suxra wajuru soxna ja Ture mi nga xam ne mooy wajuru soxna Faati Ja bintu Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi maam Balla Aysa fab soxna Kanni Kebe am ca soxna Astu Mbàkke nday sëriñ Baara Ñang maam Balla Aysa fab soxna Faati Jóob am ca sëriñ Mbàkke Ibra mi nga xam ne moo jur sëriñ Amar Fall Mbàkke ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal maam Balla Aysa fab soxna Buri Njaay ca Jolof am ca Absa Balla nday Ibra Absa maam Balla Aysa fab soxna Aminata Sall am ca soxna Mbàkke nday Asan Kan ak Jeeg Mbàkke nday Moussa Sill maam Balla Aysa fab soxna Yaasin Mbàkke am ca soxna Xadi Mbàkke
nday Faati Xari ak soxna Mbàkke nday Mouhamadou soxna Mbàkke ak Sidi Mbàkke nday Sëriñ Mouhamadou kon ñii dañoo wax ne soxna Koora Fay moo dem Paal Sekk ca kër Sëriñ Ibra Sekk am fa soxna Binta Sekk ñii ne soxna Jàmba Dukkura moo dem Paal Sekk ca kër Sëriñ Ibra Sekk am fa soxna Binta Sekk waaye ko xam taarix doo ca weerante ndax taarix baaxam mooy wuute soxna Binta Sekk moomu nag lañ jox Sëriñ Masamba soxna Géey Kan mu taawloo fa jigéen mu tëdd ko yaayam soxna Géey Kan mu teg ca soxna Anta Sali Kan teg ci Sëriñ Moodu Binta Kan soxna Géey Kan dem Kànka ca kër Masamba Mëtika kër Sëriñ Masamba Mëtika am fa soxna am fa Sëriñ Samba Tukulóor Ka ak Sëriñ Maas Ka ak soxna Kumba Ka loolu moo tax soo demee ci téere Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana di Irwa un Nadim da nga fekk ba mu fay lim njàng mi Sëñ Tuubaa doon jàng ña ko doon jàngal ba mu agsee ci Sëñ Samba Tukulóor Ka daf ne ibnu xaalati abihi doomi nday baayam kon wax na dëgg ndax soxna Samba Géey Kan moomu ak soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay soxna Anta Sali Kan ñu jox ko maam Balla Aysa mu am fa sëñ Mamar Anta Sali ak soxna Asita Mbàkke yàlla dogal nag mu jóge fa ñaar ñooñu rek la fa am jóge fa dem Mbayeen Mbay dem Mbéy Mbay ca kër Sëriñ Masamba Xayta Mbay ma nga xam ne soxna Xayta Sekk ma ko jur ak soxna Binta Sekk mi jur soxna Anta Sali ñoo bokk Sëriñ Masamba Sekk ca Paal Sekk mu am fa soxna Buuba Mbay mu bokk ak Sëriñ Mamar Anta Sali jenn ndey te bokkuñu bàyyi ñu fab soxna Buuba Mbay yóbbu ko Xulle jox ko Sëriñ Isma Faagéey Xulle mu am fa soxna Binta Xulle ak soxna Atta Xulle soxna Binta Xulle ñu jox ko Sëriñ Maas Ka ca Mirina kër Baay Maas ñu faab rakkam soxna Atta Xulle jox ko maam Mor Jaara Mbàkke magi mag mu am fa Sëriñ Cheikh Atta Xulle ak maam Balla Mbàkke Mesare waaye soxna Asita Mbàkke mi bokk ak sëñ Mamar Anta Sali lépp ndey ak baay moo dem Tayba Dakar am fa Sëriñ Masamba Asta Sill Sëriñ Masamba Asta Sill del si Mbàkke fa soxna Astu Mbàkke moom sëñ Mamar Anta Sali doomam am ca Sëriñ Sill ak sëriñ Masayr Sill ak sëriñ Mor Asta Sill sëñ Masayr Sill del si Mbàkke fa soxna moom it soxna Kunta Mbàkke mi bokk ak sëriñ Fallu moom sëñ Tuubaa ndey ak baay am ca moom itam sëriñ Maxtaar Sill ak soxna Astu Mbeen Sill ak sëriñ Sadiq Sill soxna Astu Mbeen Sill ñu jox ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mu am fa soxna Marema Mbàkke ak soxna Maam Faati Mbàkke gannaaw ga ñu jox ko sëriñ Mat Sekk Taqi mu am fa sëriñ Fallu Sekk Taqi soxna Mariamu ñu jox ko sëriñ Moodu Astu Mbàkke moom sëriñ Mor Soxna Mbàkke moom Maam Mor Jaara mu am fa sëriñ Taala Mbàkke ak i rakkam gannaaw ga ñu jox ko sëriñ Abdourahim Dem moom sëriñ Mahamadou Dem moom suñu yeeri si Mor Yaasin Dem mu am fa sëriñ Moustapha Mariamu ak i rakkam soxna Maam Faati Mbàkke nay de ñu jox ko sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Masamba Mbàkke bàcc entretien boobu waaye ñu delluwaat ci sëriñ Mamour Kan sëriñ Mamour Kan mu jóge Fuuta Tooro ci dëkk bu ñuy wax Mboola Biraan ñëw Jolof ci dëkk bu tudd Jori am fa ab diir jóge fa ñëw Bawal ci dëkk bu tudd Nja fekk fa sëriñ Bayti Ja ba mu fa amee ab diir sëñ Bayti gis ko xam ne kii day kenn rek la mu daal di fab ab jigéenam may ko jigéen ba mu tudd soxna Géey Kan mu am ci sëriñ Masamba Kan muy jarbaatam sëriñ Bayti Ja bi nga xamee ne sëñ Bayti nelaw na ñu jox dëkk ba maam Balla ñu jox dëkk ba maam Mor Kan ba maam Mor Kan nelawee waa Bayti bëgg a jëlaat dëkk ba fekk na sëriñ Masamba Kan mi ma waxoon màgg na ba samp kër bari ka lool moo waral waa Bayti sañ ci Bayti Ja moom la ñuy wax Masamba soxna Géey Kan moom la ñu dénkoon soxna Binta Sekk doomi sëriñ Ibra Sekk ca Paal Sekk mu am fa soxna Géey Kan yaayam la ko tudde ak soxna Anta Sali Kan ak sëriñ Muudu Binta Kan kon loolu mooy nasab ci gàttalagun ci ki nga xam ne moo tax lu toog fi di sëñ Mamar Anta Sali jëmm jooju nag di jëmm ju tedd jooju mi ngi ñëw jamono 1821 ci Mbàkke Bawal foofa la feeñe mooy dëppoog xaama sal rësin bi gàddaay ga mi junni at ak ñaari téeméeri at ak fanweeri at ak juróom-ñaari at ci la sëñ Mamar Anta Sali feeñ ca Mbàkke Bawal soo demee ci Minanul Baaxil Xadim téereb sëriñ Basiiru Mbàkke da nga fekk bi barakaat yi da nga fekk sëriñ Basiiru naan Muhammadu bnu Abibillahi haasa kaana haaliman faqihan nabilan yataliha almuslimuuna imaman wa yubuhun umaraa walmunuuk lima taaqahu min ilmihi wa warahihi wa arafo min saqi lahjatihi wa isaabatihi qadaihi man saahu fii Bawal fii xariyati Mbàkke banaaha jadduhu Muhammadu walidu abihi abibullahi kon mooy dëkk bi nga xam ne maam arab moo ko sañcoon te moo jur abibullahi ni ma ko waxe woon kon
foofu ci Mbàkke Bawal ci la ganee addina waaye feeñ ko yarab diine jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ko mën ko lool ni ko ay waajuram ma ne woon mu jàngal ko xam-xamit ba mu bari xam-xam lool waaye mu ndaxas wutii nag xam-xam daal di topp daara yi Maam Mor Anta Sali fu mas a dégg daara yi xam-xam fu ne dem na fa boole jàng ak wut ngërëmal ña koy jàngal day jàng waaye day liggéeyaale mel ni kuy tërbiyewu di wut ngërëmal ña koy jàngal noonu la meloon sawar lool nag bari teggin lool nangoo muñ lool ba bëgg wayef toy ca kaw am kersa lool wër na mboolem daara yi xam-xam yi gannaaw ba mu noppee ci alxuraan dem na Njaambur wër daara ya fa nekk yépp dem na Kajoor dem na Kokki dellul ca Minanul Baaxil Xadim téeréb Sëriñ Basiiru Mbakke ma nga naa xul naa làkka ana alxaalima Muhammad ibn Abibillahi walidul imami maskanuhu Bawal kama taqaddama wa kaana haaliman wa kaana aaliman axasal xilma bir ilati han madaari Njaambur wa kaana akbara jaani fii Kajoor ixtassa bi suknaaha muslimina an sayxin min ahli Kokki yusamma Masamba Anta ci yóob wa kaana min jillatil ulamaai kama kaanat jadaatuhum baytuhum baytu sairin min buyootil ulamaai fii Kajoor wa saairi Sénégal min ladun jaddihim almuxtaar Numbe waxad araftu mawliduhu wa umruhu bi sanatayni bi baytayni wa huma fii jay xasin min ritil muxtaari mawlidu jaddika kokkihil muxtaari wa umruhu jadan yaxullu hilma awrasa xisban wa afaana xulma wa aksara sanni annahu axasa anhu hilmu naxwi huwa wa xaali sayxina Muhammadu Buso kon moo najaayi sëñ Tuubaa di sëñ Buso be ñoo àndoon jàngi ci sëñ Masamba Jóob mi nga xam ne moom lañ tudde sëñ Masamba Mbàkke muy sëñ Masamba Anta Ceebo nga xam ne moom lañ ko tudd mooy maamam danañ ci ñëw tuuti sëñ Basiiru ne taarixal naa nag sëñ Maxtaar Ndumbe seen maam jooju ci ak dundam mu ne wa umru jadan yaxullu nag moo juróom fukki at ak ñett kon li mu dund lépp weesuwut juróom fukki at ak ñett moom jàmbaar ju tedd joojee mu ngoog sëriñ Masamba Anta Ceebo moo jàngal sëriñ Mamar Anta Sali xam-xam boobu naxu muy grammaire moo nijaayi sëriñ Tuubaa di sëriñ Busoobe ak la ca aju lépp nag waaye na ma leen ko waxee woon daara ju mas a dem yenn fa liggéey bu fa gën a metti moom lay féete woo ba tax na barke bu fa nekkit dañ koy yóbbu rek ndax suñu borom moom du nax kenn waaye kenn mënu koo nax noonu nag la wenoon gannaaw ga lay dem Saalum ci daara yi sëñ Mouhamadou Sall ci dëkk bu ñu tudde Bamba di fa jàng xam-xamu tawhiid ak fiq loola fa doon jàng ak yeneen téere yu bari ba dajal la mu bëggoon a jàng lépp mu dajal ko sëriñ Mouhamadou Sall gërëm ko ngërëm loo xam ne da ko wutal seere su wér te moo di fasanteeg moom wëllëre woo xam ne dafa am ay sart su ma baax duhu saaba ila Saalum gannaaw ga nag la dem Saalum waa xasa an ak bari suyoox yi wa ajalihi Seex Mouhamadou Sall min axihi Bamba mooy li ma waxoon rek walaa yafxalu an yakuna axasu anhu hulumihi min tawxiid wa fiqhi wa xayrihima kon yooyu la ci jàng moomu nag di Seex Ahmadou Bamba Sall moom la tudde Serigne Touba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama jamono yi nga xamee nag ne yàlla dogal na mu nekk foofu ci Mbàkke Bawal nga xamee Mbàkke fa la ganee àddina waaye fa la nekkoon itam bi mu fi nekkee nag ba yàlla dogal jàmbaar ji nga wax léegi feeñ di sëñ Touba xaadimu rasul bi am ñetti weer sëñ Touba bi mu amee ñetti weer ci jamono rek la sëñ Mamar Anta Sali toxu ñetti weeram ñii nee nañ 1882 la feeñ ñii ne 1883 waaye lu ñu ci bana may am ba mu feeñee Mbàkke Bawal ñetti weer la am soo demee nag ci Minanul Baaxil Xadim am na ñuy wax fii am na ñu naan fee am ñu naan fee waaye man li mag ñi bind rek loola laa gëm sëñ Mat Lamin Jóob wax na ci Irwaa u Nadim ne sëñ Tuubaa di kër gam feeñe woon jamono ca Mbàkke Bawal kër ga mujj na di ab gaar loolu la sëñ Mat Lamin bind nee na kër ga mujj na di ab gaar nee na daal dina gaar nag la ci suñ borom di xamal da lay xam ne ab duggukaay la kon que sëñ Tuubaa ku dugg ci moom mu yóbbu la ci yàlla ndax fa mu ganee woon addina mujj na di ab gaar kon gaara Mbàkke fa mu nekk mooy doon kër sëñ Mamar Anta Sali foofa la sëñ Tuubaa feeñi jamono loola moo waral itam sëñ Fallou def mandarga liggéey kër ak sëñ Fallou goo xam ne moo gaar bi ñoo jàkkaarloo képp mu féete ko nee waaw kon foofa nag ba mu fa feeñee ba am ñetti weer képp la sëñ Mamar Anta Sali toxu lan moo ko toxal nijaayam Moodu Binta Kan mi nga xam ne moo ko soxna Anta Sali kat ñoo bokk ak ndey ak baay tem nekkoon nja
njàggoo gu ñuy wax njëkkër gàmmu kan booba foofal la nekk moo ko toxal ne ko ñëwal fi man bu war a moom Mbàkke daal di toxal sëñ Mamor Anta Sali sëñ Mamor Anta Sali daal di toxal ak njabootam ñëw Xuru Mbàkke ba mu ñëwee fekk na moom bi ngi yor daara ju bari waaye nijaayam jooju ko toxali di sëñ Moodu Binta dafa yoroon daara wax nañ ne daaraam suñu mësaa xëy su dongo yi bindee alxuraan day jeex kaamil bi day jeex ngir dongo yu bari waaw kon daara la yoroon te sëñ Mamor Anta Sali ku ne xam na ne moom it booba daara la yor moo tax bi mu ñëwee nag mu dugal ko ci xur wi nekk moom ci dëkk ba di njax ñuy séenante mu ne ko ku ci soxla ka ca des ñëw foofee di jar ak ñii nee nañ juróom-ñetti at dañ fa dëkk ñii ne mat na fukki at waaye juróom-ñetti at yi moom moo gën a wóor am nañ foofu juróom-ñetti at ñaari leeram yi ci des foofu lañ feeñee jamono muy soxna Fatimatu Mbàkke mi nga xam ne moo topp ci sëñ Touba ak soxna maam Abibulahi mi nga xam ne moo tëdd noonee ci Xuru Mbàkke waaw léegi nag ñu daal di nekk foofa kon juróom-ñetti at lañ fa am foofu ci Xuru Mbàkke sëñ Abibulahi foofu la ganee addina soxna Fatimatu it foofu la ganee addina ñeent ñooñu kon moom la soxna Jaara am Maam Mor Jaara moo ci jëkk sëñ Touba tege ca soxna Fatima maam Abibulahi kon ñooñu la am maam Abibulahi nag barabam ma nga Xuru Mbàkke li waral mu yeesalaat ko danañ ci ñëw tuuti ndax sëñ Touba dafa wax sëñ Bay Jaxate ne ko Abibulahi dafa wax ne ni ma ko mujjee jamono mu wéet su fekkoon maa ko mujj jamono du ma ne ko bàyyi bu wéet du ma bàyyi ma wéete noonu kon nag na nga fa dem wéeti lil ma ko loola moo waral sëñ Bay Jaxate dem Xuru Mbàkke loolu doon sëñ Touba doo waxaat maam Cheikh Ibra Fall moom itam ne ko Abibulahi moomee di sama rakk ja nee na ni mu wéete su fekkoon maa ko mujj jamono du ma bàyyi ma wéete noonu kon damaa bëgg nga dem fa Cheikh Ibra moom ba mu jógee njaag kër ma jéyi la wuti ba mu demee njaag kër ma jéyi ba sëñ Touba yëg loola woo ko mu ñëw mu ne ko waxuma foofa jàkkër gàmmo kan laa wax su ma doon am ay bokk ci àddina ñooy samay bokk mu doore wëlbati ko waat rek daal di wuti waat njaag ba àgg foofa nga yéen la jëkk a jaar nuyoo sëñ Sayer Gay laaj ko njax mu joxoñ ko ba mu demee mu nekk fa sëñ Mudu Binta Kan mu daal di nekk njax moom it këram ma nga foofu ci Xuru Mbàkke ñoom ñooñu di Cheikh Ibra Fall sëñ Bay Jaxate ci digalal sëñ Touba lañ demee foofu nekk fa ngir wéttali maam Abibulahi mi nga xam ne mooy rekk sëñ Touba te sëñ Touba dafa ne Abibulahi moomee su dundoon kenn du ma xam way juru sëñ Bay Jaxate wu jigéen ne ko kon Mbàkke du dund kon du dund ndax koo xëy su dundee kenn du la xam kon kooku kon du dund mënu fee nekk waaw kon ci loolu lañ nekk ba yàlla dogal xam nga jamono yooyu jamono yu tiis la jamono yu doy waar la ndax ci jamono yooyu la ma ba joxu di xare di xeex ba ñëw ma ba joxu moo leen fi jëlee yóbbu leen Saalum ba muy dellu la leen yóbbu la yóbbaale sëñ Mamor Anta Sali ak njabootam xam nga jamono yooyu la ñu rey maam Abdou Khadir Mbàkke waxoon naa ko rakki sëñ Mamor Anta Sali wala ñii ne magi ma sëñ Mamor Anta Sali ba maam Balla ay sa gàddaay dem ngay siñi xam nga moom it fa la ñu ko reyee danañ ci del siwaat jamono yooyu it la ñu rey Ahmadou Binte Kan mi nga xam ne mooy nañ moo soxna Anta Sali kat ñoo bokk day ak baay moo sëñ Bayti Ja ca Dakar ak Bayti lañ daje ñoom ñaar bañ waxtaanee ba jóg nekk damel waajal na leen dañoo waxtaan ba jóg bay tàllal ay loxo di ñaalante fa lañ leen fetal seen ñaari armel ma nga ca roon Dakaru Bayti waaw kon jamono yooyu doon jamono yu tiis lool sëñ Samba Tukulóor Ka mi ma waxoon dem Tiwaawoon Maaska dem Banjul sëñ Maaska ba tey waa këram ña nga Banjul ñu nekk foofa Xuru Mbàkke gent Xuru Mbàkke daal di gent nag fanweeri at ak yet Xuru Mbàkke gent na ko yoo xam ne kenn dëkkatu fa Xuru Mbàkke gent na fanweeri at ak yet sanc bu mujj bi Sëriñ Tuubaa moo ko sanc moo ko yeesal doomam dañuy wax soxna Faati Mbàkke bintu soxna Njaxat Sill moo wàcc ab liggéey ci 1917 sëriñ bi ne leen yóbbul leen ma ko fa sama baay Gàmmu Kan ne leen ko na ma ko defal fa sëñ Mamor Anta Sali nekkoon na ma ko dencal fa sëñ Mamor Anta Sali nekkoon ba ñu waxtu tisbaar lañu agsi nja dañoo fekk sëñ Gàmmu di jàng alxuraan ku ñuy wax sëriñ Aliyu Saar di doomi bàjjeni Alaaji Mataar Saar ca cax mu jiite yoon wa moo wax sëriñ Gàmmu ne ko sëriñ bi nee na sëñ Touba nee na nga defal ko doomam ji fa sëriñ bi nekkoon fa sëñ Mamor Anta Sali nekkoon sëriñ Gàmmu ne man da jant bu fenk bu ne sëñ Bamba jox na ma bind bu yees man sëñ Mamor Anta Sali ba muy nekk fii man booba du ma dara tuuti laa xaw ma dara xaw ma ci fa mu fa nekkoon xaw ma ci waaye nag nekk na maag ñu ko xam ndax fekke nañu ko daal di woo ku ñu wax sëñ Makan Faama
yónni ko mu wooyi sëriñ Mor Xulle daal di woo sëriñ Masamba Kan yónni ko mu wooyi sëriñ Matar Ndiaye Saaxo daal di woo sëriñ Amadou Fati Sarr yónni ko mu wooyi sëriñ Mor Lo bi ñu wooyee ñett ñooñu bi ñu ñëwee mu ne leen sëriñ bi moo ma jox ab liggéey dafa wax ne soxna Faati mii naa ko def fa sëriñ Mamar Anta Sali nekkoon te man booba ndaw laa sëriñ Mor Xulle ne ko man fekke naa ba soxna Jaara di yenoo teenab caaxo ndox di ko yenniku fii ci Xuru Mbàkke sëriñ Matar Ndiaye Saaxo ne ko waaw moom it ne ko bu nu daan dem déegub nete di fa taxa ni matum jàngu ñi ngay romb sëñ Mamar Anta Sali fa buntu jàkka ja mu yor kurus ak suuf baan di wérd wéeru ca neb-neb ga di wérd sëriñ Gàmmu ne leen garab su daayee siisa koy wuutu garab su daayee siisa koy wuutu kon nan ko seet ba xam nañ ko seet ñu daal di dàmbali di gas di seet ba sëñ Matar Ndiaye Saaxo daal di taxaw ne yoonu nete de mi ngi nii fii fi ñu daan jaar di taxane matum mi nuy jànge njël ak timis yoonu nete mi ngi nii waaw sëñ Gàmmu ne nan ko raas rek ba ñu raasee ñu fekk siis bu toll ci ab xasab bu bokk ca neb-neb ga ñu daal di xam ne fii mooy barab bi sëñ Gàmmu ne sëriñ Mor Lo mii day sunu doom te loxoom set na ndax sëriñ Tuubaa moo ko yar te sëriñ bi comme yar bokkut ak kum yarul moo tax ma woo ko sëriñ Mor Lo moo yett kër ga ba mu mat ñu def ca soxna Faati Mbàkke bintu Xaadim Rasuul kon kooku moom la fukk ak benn nga fa waaye kooku moo fa jëkk moom lañ fa jëkk a def sëñ Aliou Sarr ca la wax sëñ Gàmmu ne ko sëñ bi ne dafa bëgg a yeesal si dëkk bi ca déwén sa la fa yebal sëñ Mbay Jaxate di ma ko waxe woon waaw ne ko wéttalil ma sama baay Gàmmu te nemmikul ma sëriñ Matar Ndiaye saa moom loola mi ngi tolloo rek 1918 dafa sëñ Mbay Jaxate dem ba mu fa amee yetti at moom sëriñ Mbay Jaxate sëriñ bi dalu woolu maam Cheikh Ibra Fall yebal ko njax ne ko soo demee nga wéttalil ma sama baay Gàmmu bu ma doon am ay bokk ci kaw suuf njagoogee ñooy samay bokk njax kër ma jëyi ni ma ko waxe woon la jëkk a dem ma jëyi Mbaay moo sanc njax kër ma jëyi moo ko sanc benn doom bu jigéen la am moo jur Maawo Fall kër Balla Fall sëriñ bi delluwoo Cheikh Ibra ne ko njax kër Gàmmu kan laa wax Cheikh Ibra Fall jógaat di wër njax baag si Daqaar ak Ngayeen nuyoog sëriñ Sayer Gaye ne ko ana njax mu joxoñ ko njax mu ak si nuyoog sëriñ Gàmmu dalal ko kon nu bokk xam ne nii lañu nekke woon ci saayir ak ci baatin léegi daal li ma bëgg mooy dama lay bàyyi nga dal oslëf bu ko defee nu waaj nag ci benn xaaj ndax day mel ni li nga xët bi nga jot a indi day mel ni suñu Xaadim buntu yu bari Baye Mbaye indi na ko tabaarakallah damaa bëgg ñu may ko mu dal tuuti rek su ko defee nag mu mën a ñëw ci suñu Xaadim cuun ndax day mel ni suñu Xaadim day mel ni Baye Mbaye daanaka sax xaw naa dugg ci lu yaatu macha allah ndax dikk taarixal nañu ko ki nga xam ne moom mooy sëñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu